parce que yakarna ne jambar liñu jambar au niveau national yakna ken ku ne yegnugo bu fekkante ne tay suñu njit muy syndicat bi problème biñ amone moy dajalo ñu dajalo nek ben def sen bop say ñun chauffeur dañu war dajal suñu bop def ben ñon say parce que ñun lañu xéxal xéx bi lo gis na demb li amulon dañ lañ doon deglu xol ba xam ay gor amna ci wala ay gor amu ci mais biñ xolé xam nañ ay défaillants amna fi ay jam amna fi mo tax tañu wacc tal bi ku ñew ñu wax ak yow ci ñeek ak teranga nga wacc wacc ki ñay dem mais ñewunu pour xex ñewunu pour xulo ci ñun lañu bok li ñi xex ñun sefer ñoko mom ñun nga xexal lepp lu ñu xex rek sefer nga syndicaliste ci ñom am nañ sen li nga xam nañu dund sen jabar mo na tok sen kër def luñu bëgg def yépp ta sen dara du manké kon ñun lañu xexal ak suñu avenir doom ëlëk ak suñu avenir sen yi xamna sefer ñi nak dëgg li nga gis ne mo metti permis 30 ans ban nit mo wara mëna xaar ba am 30 ans do ko dimbali sa baye amul yam nit jaadul te à l'âge de 18 ans nga na demal quartier jël fétal gaddu hein li nga xamna ñun taximen tay amunu sañ sañu genn dëkk bi 20 km lañu may kemer ci région bi la bok linguère ci région bi la bok daara mucc ci région bi la bok mais duñ ne la taxi bi bala mo genn fokk mu am bon de sortie 20 km te sama biir région sama biir kër ñu may limiter fan la war yam même fekke man ma am auto bi man ma mom auto bi sumay genn damay demander bon de sortie kuma koy demander borom auto moko dal man mom sama duggu ta sama jaadul kon nañ ñu bayyi au niveau de notre région ci suñu biir région ci Louga ñu daw ci périmètre régional bi buñu genné nak wara dem de région en région doko wut bon de sortie yu mel non moy metti ñu nga xamné et tant d'autres yu xamné moy 10 points gaay wax yépp mu xamné war nañ ci jappalé wa parce que moto yi bo gisé ñu leen di waccé état bi moñu sogalé ak ñom parce que moto yi amul benn moto bu ci am droit liggéey transport comprendre nga amul benn moto bu am transport am droit liggéey transport ngay daw parce que amuñu benn amuñu permis de conduire amuñu assurance amuñu visite technique hein amuñu licence te yoy yep bu donc wara am pour man ma daw et Sénégal ku ko bëgg défar da ngay yamale ñep comprendre nga ñun bañu ñu ñom ñu liggéey mais nañ leen tek li nekk ci seen kaw pour ñu liggéey ñom nañ ko dem wuti ñomit pour mëna liggéey ñomit.